اقرأ باسم ربك الذي خلق. Touba ak li ko wax rawatina mbokki Daaru Marnaan rawatina yéen ñi nga xamante bi yéen ay yëngu ci alquranul karim rawatina yéen ñi koy jàngat di ko jàngale ana suñu mbokku donga yi nee naa leen xibaar bi yéen la soxal ay kaamil lañ leen indil ci 30 xaaj nee naa leen nu ngeen ko bëggee amee nañu ko doon 30 xaaj ngoog nee naa leen bu ndaw baa ngoog am nañ ko ci 7 xaaj bu yëpp baa ngoog am nañ li nga xamante bi moo di kaamil Amidou Lo ci mbind mu leer mbind mu set mbind mu sell ci 7 xaaj wala ba tey am nañ ay kaamil 30 xaaj nee naa leen bu mag baa ngoog kaamil 7 xaaj bu ndaw baa ngoog nee naa leen bu leen neexee ba tey ngeen wax ko nu ngeen ko bëggee ñu daal leen koy defalee noonu nee naa leen am nañ ay dolli xasida yu rafet waa lii lan la yéen ñi nga xamante bi yéen ay jàng ba mokkal alquranul karim toll ci li nga xamante bi moo di bind say kaamil bu ngeen ñëwee am nañ fi ay feggi kaamil yu amul fenn entreprise mag batu Touba Bogo waa kër Serigne Fallou Baye Salé frère nee naa leen ci Touba Daaru Marnaan ci li nga xamante bi moo di barabu Serigne Afia Bousso wala ba tey bu ngeen ci soxlaa woo leen ñu ci 76 395 60 09 76 395 60 09 li nga xamante bi entreprise mag batu Touba Bogo ñooy ñaanal ku tedd ki Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ca alquranul karim waxi yàlla yi dara du moom